Ramadan ya hadir. Wala mingi non ndaysanam Ramadan mubarak. Wéru mag wéru sel ndaysanam mingi ñaan suñu borom mi ñu may katam bar fekke wat ko. Wala neena la ndaysan le dieu offensive ngay am nonu Ablaye Bou Serigne Saliou ak Bamba solution ndaysan. Ñu nekk ci wéru ñu jëm ci wéru sel ndaysan wéru mag wéru gëna sel ci wéri. Bis bi gëna sel ci bis yi nekk ci biir wër wo ndaysan muy bisul laylatul qadr ndaysan muy wëru julit ndaysan ñu leen ci sensibiliser bu baaxa baaxa baax ne wëru promotion la ndaysan fans yi wër nañu andando rek ndaysan profito ci promotion bi ndax bu ñu rawé rek raw nañu Ablaye wané na la ndaysan ma ngi balu ak di bal ñepp ak di ñaan suñ borom mi nga xamni ci dara teewu ko mu may ñu katan ak tal ak man man ban duggu ci genn ci té kenn do am benn jafé jafé ñi ngi ñaanal ñepp yalla ñu yalla defal jamm Ramadan mubarak la wax ba paré di contene ndaysan nan len di len way di len sensibiliser rek ndax mbass mi nga xamni mo lembe rew mi mi ngi ci rew mi ba légui di defay FM ndaysan ndax man isa bi dama sax ci profito ndaysan jamu ci yalla ñam suñu borom mustafa rako bu duggé ci wéru koor rek lepp jeex inshallah ndax lolu moy suñu ndariñ ndaysan fan tay di len di way di len bëggé bu baaxa ba di len wax ni programme di way ci mois de Ramadan bi ak lu dakk ngeen di am ndaysan comme ni ko daan defé rek ba légui ñun ak yeen comme ni ma naan ñokoy and ci mariage ci baptême ci anniversaire yi ci gamo yi ci tiant yi bayyi wul lenn ndaysan ñun ak yeen ba faawu ndaysan tam nañu yalla may koor bi ak amin.